Assalamualaikum warahmatullah. Benn waaya ngi nii ci jamono imam Abi Hanifa. waa ji dafa dencoon alalam suul ko ci suuf ci jamono yu yàgg ba mujj fàtte fi mu ko dencoon. benn guddi mu doxantu ñëw ci kii di imam Abi Hanifa ngir yéege ko bi mu yegsee ba ci moom mu ne ko yow imam, man de dama dencoon sama alal ca jamono yu yàgg ba ma mujj fàtte fi ma ko dencoon. ngir yàlla soo amee pexe boo ma mën a wax ngir ma def ko ba mën a gisaat sama alal ji. imam Abi Hanifa daal di ko ne, lii de du lacce bu jëm ci diine, waaye incha allah yàlla baax na dinaa ci xalaat. imam daal di noppi bi mu yàgg mu ne ko, léegi li des ci guddi bi boo yeggee nanga ko taxaw yépp julli ko, amaan na borom bi tabaraka wa taala incha allah dina la fàttali fan nga ko dencoon. waa ji ne ko waaw baax na. waa ji dellu ci këram daal di jàpp ba set, taxaw daal di tàmbale di julli. naka muy julli ba mu yàgg rek xelam daal di dajaat fa mu dencoon alal bi. mu gaawantu daal di arrêté julli bi ngir dem ci béréb bi. bi mu yeggee ci béréb bi mu gas ba gisaat alal ji fa mu ko dencoon, mu sant yàlla ne alhamdulillah. mu daal di dellu si ak alal bi ba ci kër gi. bi mu xaare ba mu bët set mu dem ci imam Abi Hanifa ngir yéege ko. bi mu yegsee mu ne ko, imam alhamdulillah, yàlla defal na ma xéewal gisaat na alal ji, waaye li ma jaaxal kay mooy nan nga xalaate ne su ma demee di julli amaana dinaa fàttalikuwaat fi ma dencoon alal bi. imam Abi Hanifa daal di ko ne, soo gisee ma ne la demal nga julli amaan na borom bi tabaraka wa taala dina la ko fàttali. dama xam ne saa su nit ki di julli iblis du ko may jàmm, dina ñëw ci ay noppam di ko fàttali ay mbiru àddunaam. ma xalaat nag soo ko defee amaan na moom iblis dina la fàttali fam ko dencoon, ndax ba nga koy denc moom gis na ko te moom ay mbiru àdduna rek moo ko ñor sa digganteeg moom. kon yéen samay mbokki jullit nañ bàyyee xel ne saa suñuy julli iblis duñu may jàmm. il faut que mu fexe ba andi loo xamante ne dinañu ci mën a perturber ngir yàqal ñu suñuy julli. ñun ñëpp ñu bokk bàyyi ko xel. wassalaamu aleykum wa rahmatullah. lii nag ab cax la, ma koy cax ñépp. képp ku ko trouvé tamit mën nga koo bind ci commentaire yi. lii ab benn mbir la, ki koy liggéey bugg ko, te ki koy jënd tamit du ko jëfandikoo, waaye ki koy jëfandikoo tamit du ko gis. loolu mooy lan? su fekkee ne vidéo bi neex na la, aimel te nga abonné te nga partagé ko ak sa xarit yi, ndax seen bii ay histoire yu am solo rek lañ fiy dugal. wasalaam.